Nioro da nga koy perte. donc ça veut dire que Kaffrine aussi wax na même chose. xam nga parce que man Nioro mas naa ji waxtaan ak benn jigéen bu fa dëkk mu ne ma Nioro moom tant que élection gi am Macky Sall day gagné ma ne ko lu tax mu ne parce que li mu def suñu dëkk bi benn président mosu ko fa def. donc ce Nioro là su demee tey ba la Benno Bokk Yaakaar perte ko c'est que y a problème. beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoo téewoon l'électorat de Benno. dans différentes parties du pays ñooñu ils ont été waxuma battus mais laminés. man quand j'ai entendu hier que ni à Louga par exemple l'école Manar Al Houda nga xam ne man fa laa doon voté bi sama lieu de vote nekkee Louga ñun fa lañ suñ terrain de football la fa lañ footballé Moustapha Diop mi fa lañ doon footballé et tout mais ce Moustapha Diop là il a été battu à Manar et Manar c'est à quelques mètres de la maison de son père. école Kër Sëñ Louga Nord nga xam ne ñun fa lañ jàngee moom la ñu woowee teenu ngelaw il a été battu là-bas te moom fa lay wootee Aminata Mbengue Ndiaye a été battu à Santhiaba Mamour Diallo a été battu tey soo demee Doudou Ka à Ziguinchor il a été battu Amadou Ba lui-même a été battu dans son bureau de vote. mais dans ces conditions-là tu peux pas gagner une élection mënul nekk. war ngaa rus sax di prôner leneen quoi même bu kii sax war nga am kersa di prôner leneen lu dul loolu. reconnaître que la victoire de ton adversaire. ñu jàll ci leneen loolu grandeur la quoi. grandeur la te Sénégal war na ci ay exemple boo xoolee en 2000. Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade da ko gagné Abdou Diouf xam na. ñi ñu doon woowee à l'époque les caciques du PS. parce que souvent dañ koy fàtte di ko fàttali mais PS amoon nañ fa ay comité de bastonnade. yor seen yet di dóor nit ñi loolu amoon na ci réew mi. ay tonton Makut ak lu ne PS amoon na ko mais Abdou Diouf. c'est un homme de pouvoir xam na li xew ci pouvoir bi gars yi boobu sax gars yi du fa dem tout loolu laa la wax bu leen toppoon il a coupé court à leur kii truc wax ne Général Cissé a dit dans son livre d'ailleurs que ne moom moo wax Abdou Diouf ne ko ñàkk nga félicité ko Abdou Diouf a dit que c'est pas vrai Abdou Diouf wax na ko ci Sud FM que ni c'est lui qui a pris la décision consulté wul kenn woo Ablaye Wade ne ko je te félicite gagné nga Abdou Diouf l'avait fait en 2000 ma dem ba sooy fàttaliku au lendemain de l'élection Abdoulaye Bathily d'ailleurs daf ñuy nettali et d'ailleurs loolu bi may gis démb les images de Dakar loolu la sama xel dem bi ñuy joxe résultat yi en 2000 entre les deux tours bàyyi booru 20h 21h Abdoulaye Bathily nee na quand ils ont compris que ne ñoom gagné nañ mais dafa woo Landing Savané woo Abdoulaye Wade ne ko on a gagné suñu génnul waa PS danañ fuqarte pour suñu victoire nañu génn ci mbedd manifester Abdoulaye Wade ne leen non nañu xaar ñu ne ko non nañu génn Abdoulaye Bathily leen jour boobu muy dem moom ak jabaram dem si yàlla na ko yàlla yërëm Anna Sarr Bathily moom la àndal kër Abdoulaye Wade au point E nit ñi génn ñu commencé manifester Abdou Diouf a compris que c'est fini le lendemain il a félicité nu ñu koy wax Abdoulaye Wade en 2012 Abdoulaye Wade a fait mieux bi gars yi toogee fii Walfadjri di débat Serigne xawma nan Ndiaye di fi joxe nekk di joxe résultat Abdoulaye Wade ci la woo Macky Sall ne ko gagné nga 21h xaw ma ne ko gagné nga mu jeex donc de la même manière tey Macky Sall kenn mën na ko par force di nga woo Diomaye Faye kii ko parce que c'est pas lui qui était en compétition en fait su ko defee lu rafet la mais il n'était pas en compétition dañ naan moo ko war a def alors que c'est Amadou Ba mën na ko def lu rafet la mais il n'était pas en compétition parce que Amadou Ba moom mooy Amadou moo ko war a def bu ko defee tamit day rafetal la Amadou Ba def ko ce serait rendre un grand service au peuple sénégalais parce que Fatou gis nga sénégalais yi ñi bokk ci pouvoir ak ñi bokk ci opposition ci yam ils ont été meurtris ces dernières années bu ñu fàttale ay famille yu bari suul nañ seen ay doom diggante 2021 ak tey te dara war a lugalul politique am na ñu bari ñu dem kaso te politique moo leen ko teg am na ñoo xam ne seen alal ñàkk nañ ko politique moo leen ko teg am na ñoo xam ne fii la ñuy jógee nekk ay handicapés à vie politique moo leen ko teg am na ñoo xam ne keroog bi Macky Sall waxee rek ne dàq na élection yi dañuy fàtt ne ñeenti doomu aadama dee nañ ci te que cette élection là pour mu am du Ousmane Sonko du Diomaye Faye du Amadou Ba du kenn le peuple sénégalais ñoom ñoo arraché élection yi ñoo ko arraché ne élection yi day am élection yi bu amee ci jàmm ak salaam déggoo ñu ne la kenn faatu na ci ba tey ñu toog fii di débat je crois que le plus grand service bi ñu war a rendre sénégalais yi mooy ne na yemale ko fi ñi ñàkk reconnaître la victoire ñu jàll ci leneen parce que lu mu gën a yàgg tension bi dafi gën a nekk te boo fi taxawee heureusement parce que démb bi ñu nee Amadou Ba day def conférence de presse su ko defoon wax ne moo gagné wala mu wax ne day am deuxième tour mais coow li dana bari et loolu je pense que avec tout ce qu'on a vécu il faut éviter ça. Je pense qu'il a été dissuadé quand même de s'avancer sur des chiffres parce que dem boo déggee déclaration bi d'abord dañ
kase moo ñëw comme ni ko Issa Tine waxee ni bon en moins de 30 secondes mun leen Amadou Ba annulé na déclaration bi journaliste yëpp ñibbi ñu dem ba ci yoon bi Amadou Ba retourné ci permanence ba daan ni militants yi finalement suba laa jox di day ak yéen mais ñëpp xamee nañ ma ni man damay respecter les lois de la République donc ça présagé que ni moom vraiment il avait vraiment nu mu tuddati acté sa propre défaite donc tey jii li ñuy xaar rek mooy mu confirmer ko woo Bassirou Diomaye Faye daal di koy féliciter te loolu dina gën a gaawal li nga xamante ni mooy proclamation résultat définitif yi parce que bu ñu fi nekkee buy yéexal affaire yi dañuy dugg ci vraiment ñuy xaar commission départementale de recensement yi di dajalewaat résultat yi di ko yóbbu alors que Amadou Ba bu féliciter kii rek alors c'est la boucle est bouclée day libérer ñëpp donc voilà vendredi vraiment conseil constitutionnel mun naa àddu vraiment ñu per passation de pouvoir balaa vendredi bu fekkee Amadou Ba félicité na moom amatul contestation ça veut dire que amatul contestation donc amatul recours amul dara donc conseil constitutionnel mën na jot ci résultat yi balaa vendredi def proclamation définitive balaa le 2 Macky Sall jël pouvoir bi jox ko Bassirou Diomaye Faye ci jàmm ak salaam. c'est ce qui est normal en tout cas donc ñu gis ne tamit sax moom président Macky Sall waxoon na ne moom du xaar ay deuxième tour ku muy félicité moom mooy kii jàll du am deuxième tour Macky Sall xamoon na du am deuxième tour de waa mooy il avait les chiffres Moustapha li mu la ko waxee en fait loolu moo am Macky Sall xam na lépp Macky Sall avait les chiffres man les chiffres je les ai 56% yi ma lay wax je les ai 3 pare na ci waayam ji pare na ci oui de toute façon xam nga métier bi ñu on ne peut pas scier la branche sur laquelle on est assis non xam nga métier bi ñuy def nii souvent am na tu as de ces informations yoo xam ne comme dit Ayoba mënoo ko publier parce que boo ko publier da nga naan sur quelle base mais je trahis pas un secret mais jour bi ñu waxee ne jàpp nañ datu élection yi le 24 je pense que j'en ai parlé au téléphone avec Cheikh Niass mi certainement mi ngi may seetaan lui-même il me disait que de toute façon ce qu'il sait de ce qu'il a comme information c'est que le camp du pouvoir sait à peu près que c'est perdu et que la seule chose bi nga xam ne moom la ñuy yaakaar mooy que Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bañ a génn prison c'était avant leur libération déjà les gens savaient à peu près comme dit Ayoba que ni ce combat-là gagner ko ce serait autre chose alors nga libérer Bassirou Diomaye Faye Macky Sall mënoon na ne je libère Bassirou Diomaye parce que candidat la day campagne mais je garde Ousmane Sonko en prison il pouvait le faire il ne l'a pas fait pourquoi il a décidé que ni ñaar ñëpp dañuy génnandoo ba pare libérer leen dans des conditions yoo xam ne tu crées je ne sais pas nu ñu koy waxee tu crées les conditions d'un accueil populaire c'est-à-dire que libération bi on l'annonce presse bi yëpp wax ko te dañuy génn bien sûr man keroog bu ma toogee defe naa dama koy nettali keroog booru 22h laa gis gars yi commencé di ko statut di ko wax naan génn nañ quand j'ai appelé benn proche Ousmane Sonko qui est toujours avec lui daf na ma Ousmane moom génne nañ ko ba wut nañ fu ñu ko denc Diomaye la ñuy xaar mu génn ma ne ko mais vous êtes en train de dire que ces gens-là sont libres mu ne waaw Diomaye la ñuy xaar mu génn mais Ousmane moom génn na ba wut na fu ñu ko denc et voilà et loolu nga gis Ndakaaru gépp génn le président Macky Sall politicien bi mu doon xam na ne ce vent victorieux là su demee candidat amul chance mi ngi mel ne mbër yi bu ñuy dem ci làmb ji rek Balla Gaye yenn saa yi mu ñëw ak mbooloo moo xam ne ak accueil boo xam ne pour nga daan ko day jafe donc loolu day répercuté wu ci élection également dañ lay wax ne souvent le challenger mooy ki nga xam ne moom mooy dem pour wuti nit ñi moom la ñuy gën a mën a tàccu ki nga xam ne moo yore mbir mi wax naa ko fii keroog ma ne nag le seul problème de Amadou Ba c'est que dafa yor mbir mi ba pare yoru ko moom mooy défendre le titre de Benno Bokk Yaakaar or il n'est pas détenteur du titre comme on dit c'est-à-dire que depuis que Macky Sall nekk au pouvoir roi des arènes bi moom mi ngi toog fële quoi exactement yow nga nekk lii naa roi des arènes bëgg a jël combat bi du jàll la jàppalewul dina métti te Macky Sall dimbaliwu leen aussi non dimbaliwu ndeysaan c'est dommage quoi parce que man jàpp naa ne dimbali leen moo doon en 2019 quand Macky Sall a gagné la présidentielle haut la main 2019 5 candidats ñoo fi nekkoon Macky Sall Idrissa Seck Ousmane Sonko Issa Sall Madické Niang bi mu jëlee Issa Sall yóbbu ci kawam jël Idrissa Seck yóbbu ci kawam Madické Niang ne bàyyi na politique la nature a horreur du vide Ousmane Sonko moo fi des mais day yéeg su Macky Sall ne woon man kat en 2024
il n'est pas sûr que dinaa nekk candidat. Je crée les conditions d'avoir quelqu'un boo xam ne mën na défendre le camp bi ma bokk. mais Macky Sall n'a rien fait pour avoir un candidat loolu mooy dëgg. c'est en réalité aussi moom il n'avait pas prévu de ne pas se présenter. moo tax ma ne la il n'a rien fait pour il n'a rien xam nga il est rattrapé par son préparation à la candidature. Exactement am na ñu ne sax am na ñu ne xam ne am na ñu ne à 1 mois de sa déclaration du premier xaw ma du 3 juillet. Du 3 juillet 1 mois avant il disait que ni day nekk candidat. léegi nag xam nga Olof Ndiaye dafa wax lu am solo ku añaana sa dono sa day ñaaw. sa day ñaaw. sa day ñaaw peut-être foofu la leen Ousmane Sonko foofu la leen kii léegi nag. gagné moom